Boki Sénégal rewatine wa Touba denk len ma sey ñom lu bess sax Sogi TV mi ngi ci Touba Daru Marnan opiné ay portam yeen ñi nga xamanteni da ngay na bëgg annonce publicitaire dem len ngeen séti len ak publicité bu mënti joon Man la Cheikh Mbodj deuxième vice président chargé de communication de la gare routière de Touba Héliport nek secrétaire adjoint SPT PRS syndicat professionnel transport public routier du Sénégal nek secrétaire section régionale Djourbel est-ce que monorma ñak monorma ñak grave ñu nemex sante yalla di julli ci yonent bi di sante suñu serigne fallu mom serigne mourou aminta di sante bokki secteur transport yépp di len massaw di ñew ci li nga xamne rek mo sababone li tax ñi ni dañuy dem grève moy accident de la circulation bi amone ci 6 kilos ñuy jaalé ñi ci ñak seen bakkan di ñaan sa borom seen alakhirah dakal len seen adina ñi ci jélé won ay gañu té teud ci lol lali hôpital yi yalna yalla fëgg seen bop ndax li nga xamanteni ci mo am bi nga xamanteni ci amna aussi état nit rek moy état ñun ñi ñoy état bu fekkenteni ci da jël ay mesures tek ko ci kaw askan transport man de biñu joxé mesures yi anduma ci parce que dama wax ni 22 mesures yi buñ ko tégué ci kaw transport baye bo ñu dékkal chemin de fer te xamni auto yi dañuy garé parce que li mënuñu ko dund mais nak dama bokku ci courriel gi ñuy wax cadre unitaire des syndicats des transports routiers du Sénégal cadre bobu ñu naan état bi wowu len cadre bi wërta tok ba état bi diko wo parce que sa njabot bu amé problème ya wara jox sol saw dal lijeentiko cadre bi da jog dem saisir ministre bi mercredi vendredi ministre bi recevoir len may len juroom benni ponk ci 22 yi nga xamanteni ci mom lañ tégon ci suñ kaw man na ci cité rek porte bagage ñu ni porte bagage autoriser nañ ko ken dutu ko teggi mais 50 cm de hauteur lañ ko may boudé 7 places boudé minicar ak bis 70 cm lañ len may bokku na ci ñu ni auto bu nek dakar nga don visito ji biñu waxé ak ñom xam nañ ni ñom dakar rek mënu ñu leena satisfaire bu bëgg satisfaire sénégal ñu wax ni dañuy wut ay voiture mobile yo xamanteni ci service raison bu nek da fay dem bu fa defé 15 jours wala 20 jours dem ci benen raison dans 6 mois dinañ fexé ba 8 raison am centre contrôle technique âge bi nga xamni dang ko don am pour am permis ñu bëggoon ko yok ñu bayyi wat ko fam nekkon pneumatique ñu ni len budé émergence ngeen di wax ak emploi ñaata nit ñoo ci dund ñu ni nañ d'accord nañu ak yeen ci lolu ñu ni auto bi nga xamni dang koy jënd indi ko fi bu fi defé 10 ans dañ koy réformer ñu wax ñu ni d'accord mën nañ ko yok ba 20 ans budé autotransport en commun budé gros porteur 25 ans kon défé na ni buñ nu mayé lolu mu déson lén képp lo xamni mo yitel chauffeur ci moy de 23 heures à 5 heures du matin ñu ni nu da ngeen di tek seen baram fofu ñu xol quelques temps fi ak après proxane ñu xol ba xam dama ni de 60 à 9 jours syndicat yi dañuy xex képp té amuñu dara bi ñu créé cadre unitaire décret présidentiel ci grève ku ne xam na ni ci bobu lañ ko massa am kon mbolo moy doole may sante ñi nga xamanteni si dañu ni won gisuñu ni dañoo wara grève dina sante aussi ñi demone grève parce que ñaka bok gis rek la xel nak dañ ni pousse bu reer la mag da koy for goné da koy for di saluer nak Alassane Doye parce que nit la ko xamanteni si lu meunti xewit lim doon top ñemé na ci deug wax nako ci parce que ministre bi tok na ak ñom ñaar yoon ba ci bu mujju bi am nañu doon wax naan yokal nañu 23 heures bi ba minuit may nañu 90 cm dama ni lolu ay détails la le secrétaire Alassane Doye néna deux rencontres yiñ def ak ministre bi jëlé wuñ ca dara mayu ñu nu dara kon lolu ñukoy saluer li ci dess nak grève bi d'accord mënon na am dé mais moment bi mu amé man en tant que Cheikh Mbodj mom la contre parce que nak bakkan duy tiaxan biñu ministre bi mayé lolou ci vendredi bi arrêté bi wara génn lundi bobu ci fajar li xewat sakal xew fi
kon buñu insisté ni dañuy grève demb déguna ben auditeur wax ko ci ben radio ni ñun ba légui mënuñu am fuñu jaar pour séti suñu malade yi bokkon ci accident bi ci hôpital yi kon fofu lañu warona xol ba tax grève bi ñu man ko tégandi ci souf té itam may wax ni goroxuma mom liñu mayon cadre bi ci kanamam lañ ko ko mayé won kon waron na mëna wax alassane ndoy niko wol say rak wax leen ni leen li ñu leen may nañ ko deugal ñu japp ci té wuti leneen mais goroxuma mom wax deug fa yalla man weddina ko ci aw doxalinam parce que premier jour li état bi waxon lepp da ko nangu parce que dañi buñ ko nangul askan wi jamnu genn bëgg ci genn lolu nak ay tiaxan la pour leral dal mbolo moy dole cadre bi nañ ko fexé takkat ndax dañ dan togu ci wañ yak ci wañ lek ko ci wañ ñu genné ndabli ci ëtt bi ba nit ñi tek ci seeni bëtt ñu bëgg ko délo ci wañ wi lolu mo munta jall ku fi bëru mëno am tous ben secrétaire national syndicat buñu déclarer grève té bokku ci sax grève bi dina am lu ci soxé kon nañ délo ci suñu xel yi di sante le président national président Idika ci appel bi mu doon lancer Alassane Ndoye parce que lolu ñi def audio di wax leneen mënon nañu def audio wax ni président li yéxé nga ko waron nga mëna téla wo Alassane Ndoye ngir ñu jammo parce que kilifa gu nek jam njabotam am jam moy jamam kon contre ñu président Idika ci woté bobu mais ñuy wax rek ni bép kilifa bu jog di jël mesure itam consulter sa staff bi nga xamni ñom nga andal bala ngay def quoi que ce soit mais saluer nañu bu baax appel bobu nga xamni président Idika defon nako di lancer wat appel di sante cadre bi di len wax ni nañu fexé nuñu bolo waté don ben pour mëna sauver transport kenn ku fi fédi ku mëno sauver transport na lèr wa solution biñ mëna def pour sauver transport wala am ci dara transport bu doon keur dama la nan day keur go xamni da bari ay buntu te ben teju wut parce que transport à l'époque dañu doon wax nan agrément même bo nekké administration sax mëno ko am boy liggéey ci parce que nit ki limuy def dañ ko ko wara bayé mais transport fimné autorité yek moudou yek commerçant yek ñepp ñu ngi ñew dugg ci transport bi té lolu défaruko pour l'instant dal li nga xamanteni ci dama koy wax moy li fi auto ngi am tali di ci daw accident mënul ñak mais nak nan lañu mëna def pour sauver accident yi moy tay ji suñu ila touba bi amna ay expert yu waxon ni suñu trois routes nationales yi xaliss biñu wara défaré autoroute ila touba bi man nañ ko défar moy deux routes yo xamanteni ci dañ ci doon dañ doon mëna wañal ay accident tay ji nak comme ni ma koy waxé état dem yoré santé yoré ko éducation non la warona yoré demu nit ki ak dikkam xagnna man amu fi nañu jappelé opérateur yi ak bailleur yi ñu financer transporteur yi ak chauffeur si ñu sensé parc bi jema jog ci méthode bi nga xamanteni si ci lañuy dox parce que nak tamit man chauffeur la luma wax chauffeur sama bop la ko wax mais dama ni informel bi dañ ci wara jogé té dem ci formel buma ci joxé exemple rek fi ci suñu dëkk bi tay ci urbain bi buñuy wax urbain bu fi légal tata bi la ak vert blanc bi kon tay ñi nga xamanteni si ño yoré yenen secteur yi nañu xol ni tay li seen avantage moy bolé seen ay doolé fexé ba liñ fi sensé mu téggé ci seeni loxo mais nangam du fi am wala nangam du fi joggé lolu ay tiaxan la rew bu dé dox da ngay dox and ak mom kon lolu moy li nga xamanteni si mom lañu wara jéma def pour sauver wañ accident yi ak sauver acteur yi nga xamanteni si ñu ngi nek ci transport bi té ma wax dara amna lo xamanteni si waxna ko barki demb buñuy wax tay certificat d'embauche chauffeur bi lay embaucher bu la joxé auto bi yow chauffeur bi yaay dem fexé ba am certificat d'embauche bi ak noko amé mais tay ji ponk yi nga xamni chauffeur si ñu ngi koy joy amna ci benn bo xamanteni si lolu ci la état taxaw na tay pour que chauffeur bi di am embaucement bo xamni dañ koy verser IPRES muy xaar retraite di am repos wala di am nangam parce que chauffeur président de la république bu ministre bi ak chauffeur bi takambal dem jaw be ben chauffeur be conscience tranquille bi ke am condition de vie bi ke am mom la ki amul lolou motax xajna
li ké mëna maîtriser ki du ko mëna maîtriser donc lolu aussi moy li nga xamanteni ci mo nek ci transport bi wa bi grew bi jexé ak légui dem bi ak dik bi mënul am ben jafé jafé parce que grew bi nak pour mu lèr ki déclarer won né nañ dem grew mo grève sax ñom dañ ko doon éviter duñ ko wax ni arrêt de travail parce que grève day am préavis ak plateforme revendicative té lolu dara amu ci té lolu défé na né ñom bi li xew xewé sax buñu ko tenir won man na am bala ñu ca ag dinañu jubo ak cadre bi wala ñu jubo président regroupement yi ba grève bi mëna réussir dem bi ak dik bi liko teyé won du ñëpp dañoo gëmon taxaw mais gis nga nit sénégalais mo am kersa ci ndax gis nga amna pari problème yu ci am yu bari da ngay daw ñu di la filmer di la duggal ci réseaux sociaux yi wala whatsapp yi nan xolal ki amul ngor wala da goré di melni yow ki la koy wax da am lo amut wala da man lo mënut ñeneen ni aussi doon sauver sen matériel yaakar ni buñu génné man lañ leena yakal mais dama ni buñ doon 100 50 yi wala 40 yi taxawuñu parce que ki leen doon taxaw lo anduñu ak mom lolu aussi na lèr ben jafé jafé amu ci parce que biñ lañ nane daw leen daw gi yakamti nan ko ma di la wax ni la aussi syndicaliste amna lo xamni dañ ko bayiwul xel gis nga ab serigne la nañu bayyi serigne si ni duggal ci sun yefi adina ñaara ngi ni syndicat waru ci dugg moy religion ak politique parce que tay ji ki nga xamni moy sun yaakaari tay ak euleuk di serigne touba serigne muntaha dem nañ ca mais and nañ fa ak ñun bokulul pass pass and nañ fa ak ño xamne pap bi lañ gëm jangu bi lañu gëm donc motax ñu ni syndicat kenn du ci duggal religion ak politique kon lool nañ ko sétat teyit nak amna lo xamni nakaruna ko ndax mëno dem ni señ bi dama ñaan nga ni ko xaaral bama delu ci sama bass pour may la kon mayo señ bi mëno waxati tam ni señ bi limu ñu wax bu poroxan jallé bu ci waxut ak état dañuy delu ci lañ doon def kon tamit communication dafa jafé ab talibé la wara doon li ngay dugg nga xam ko ndax biñuy dem grève demu ñu won ci señ bi wax ko liñ nakari doga dem grève dañoo dem ba amatuñ fu ñu jëm ñu delu ci ci señ bi pour génn ci saako yi mais dama ni état lim nu tek tegot nako ca 2002 bañ nan tolérance zéro bi accident motard bi amé ci cortège bi mais du loi yuñ appliqué won li tam biñ nu ko tégué buñ ko muñon bolé ko poroxana kasso djeb gi ñu jëgmal lu muntane muntane ñun xam nañ ni muntane waye nak dañoo yakamti def lo xamni xalaatuñ ci suñu mbokk yi ñak seeni bakkan xalaatuñ ci seen mbokk yi nga xamni ño ci gañu xalaatuñ ci tay ji perte bi nga xamni amna ci vendeur yi tay suñu garage bi rek jigen ñi fi gor gorlu di daan seen doole marchandise mu toy mi ñu yoron lepp yaqku kon loolu moy metitu grève bi ak ñi nga xamanteni si ci yab ak yeb bi la ni jëlé li ni am seen dépense kon ki leen di taxaw lo warna xol xamni doole yamul situation yu bokku ñu ki taxaw mu xam ci lu muy taxaw kon déjà fimné ni ñi taxawon ñu ngi rayanté ci seen biir taxaway bi amul ndariñ ak cadre bi ngeen doon xass mo leen tané quoi que ce soit jung koy wax kon biir ku koy defati bala nga ko tambali nang ko nat xol ko xolaat ko door ko def ciow amna ci seen biir ciow li am ci seen biir deg nga le secrétaire Alassane Doye ni goroxuma pourquoi ma nek proxane ngay def déclaration Dakar lutax ma nek proxane ngay def déclaration Dakar mu nan ko man sab audio la jot lolou mom ñun ñi di ay talibé xam nañ ni Seigne Touba du ñaan dara kenn ku dul Yalla suñu borom Seigne bi ñaanul kenn woowul kenn ndax ñun ñi cadre bi demone nañ fi te Seigne bi woowuñu lolou aussi na lèr Seigne bi mom Yalla lay ñaan lu muy ñaan waye Seigne bi du ñaan bindef li Seigne bi soxla bindef munuko bindef yoruko lolou na lèr boki Sénégal rewatine wa Touba denk leen ma Seigne ñom lu bess sax Sogi TV mi ngi ci Touba Daru Marnan ubine ay portam yeen ñi nga xamanteni da ngay na bëgg annonce publicitaire dem leen ngeen sétti leen ak publicité bu mënti joon.